الحمد لله رب العالمين الذي أفاد على أوليائه وأحبائه وأسفيائه من النور الأحمد أنوارا نجسنت يالا من الحمد موسطي جيه الليرم تنجا حمد مولين تانا البقم دفلين أي سبهم nandal len ci geejju yonent bi sallallahu alaihi wasallam leer yo xamni dajalena aduna ke bokku ci goor ñooñu sunu serigne cheikh ahmed tidiane sharif ñu fasiyene waxtane tay nak jiddom ak moy kan waye tamit jangam tuti ak ci ban yoon la jaar ba jot limu jot bam ko joté ba paré lan moy fondation lan lako ni li moy fondation lan moy ciosanu te di xam sayna cheikh radiyallahu anhu dañi wax ni huwa min al ulama al amilin wa innaka wal a'immati al mujtahidin huwa khutbul jami' والخوص النافع الوارث الرحمن والإمام الرباني شينا شرد الله عنه تي بروم خام خام ييغا خام ني يالا ديفال نا لين خيوول مانا جيفيلان خام نان بوك نصينا علي رضي الله عنه نينا نيت لو مانا خام تي جيفيو كو تودو بروم خام خام كما سدي حمار رك يحمل اسفارا ياك مبام موسف اي تيري تي جيري نيوم كو اموتي لودول tonam neena ki ni tuddé borom xam xam té du ko jëfé mom baama yam loolu la yalla wax ci alquran sayyidna cheikh nak yalla dimbali ko mu bokk ci borom xam xam yi nga xam ni dañoo jëfé seen xam xam nek tamit a'immal mujtahidin bokk ci njit yi nga xam ni dañi gindé njit yi nga xam ni ku jaar seen yoon di nga dem ci ihdinas siratal mustaqim bokku tamit ki nga xamni mom lañu tuddé qutbul jami' nga xamni dajale na yiwu aduna ak al-akhirah ndax bami xam wilayam boba kana adamu baynal ma'i wa tin nek tamit al-warisu rahmani ki nga xamni mo dondu yalla ci kaw suuf wala mo dondu aynir rahmatir rabbani ci mo yonent bi fa tabarakallahu ndax نينو فحيث الاله الها كان الخليفه خليفه فيب فو يالا دون يالا خليفه يننت بي خليفه الشيخ مو فاي نيكال يالا كون امام الرباني مو شينا شيخ كان امام الرباني نيك نجيت امام بو خامني دا في تخاوون تخاوايو يالا مانا داكو رامبلاسي وون تي جامام بي ndax mom ci bopam mo wax ni lepp lu balé te qadar yalla ba ruhu yanabi bi sallallahu alayhi wasallam mo koy tatan lu joge ci ruhu yanabi bi nak sama ruh mo koy tatan ni nak ci min ni yatafarraq ci man lay juri nak dogo dem ci kumi dem dafa melni moy la deger mo rasul ba fasion do ni kon innal manaqila ta'mimil masayaw moy ki nga xamni moy branché moy sédélé fa tawakkalallah loolu ko yalla defal cheikhun tariha at-tijani moy serigne tariha at-tijani nga xamni dañ koy dakantélé abul abbas turum nak moy ahmad la tudd wajiro mu gol tudd muhammad mom ñukoy dakantélé bi abi hamd abi hamru muhammad bobu di wajuram papam tuddu muhtar papam tuddu ahmad papam tuddu muhammad papam salim papam abd papam tuddu salim benen salim bobu papam tuddu ahmad nikoy dakantale bil ulwani ahmad bobu ahmad ko jur ahmad ali nako jur ali na abdullah abbas bokku tak abbas bi nga xam nga xamni papa la ci yentibi te sahaba abbas bobu abdul jabbar moy wajurum
Abdul Jabbar Idrissa, Idrissa benen Idris moy papam, Idrissa bobu Ishaq moy papam, Ishaq bobu Zainul Abidin mi ngeen xam musiwmi moy papam, Zainul Abidin Ahmad moy papam, Ahmad Muhammad moy papam. Ñukay dakantele an nafs sakki yinde selte gim selon waye Muhammad momu Abdullah moy wajurum, Abdullah Hasanul Musanna moy wajurum, Hasanul Musanna Hasanus Sitt mana Sayyidina Hasan nga xamni Sayyid Sababil Janna mu Sayyidina Hussein Hasan bobu moy papam, Hasan ki papam Ali ibn Abi Talib, Ali moy papam Fatimatu Zahra diyam Fatima ken moy papam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lolou moy silsila Sayyidina Cheikh ba ci yarantubi li nak xamone nako ñek mu ngi dajé mamam waye musul taxaw fenn ni mom Sherif la do to ñu proxam na ci yeen Sherif ndax Sherif la go xamni yarantube mako ko waxal mu dogo jubane ni Sherif la di ñen ko gis ci kanam yaayam mi ngi tuddon Sayyida Aisha nga xamni wajurum goor mi ngi tudda Abdullah Sayyid Muhammad ibn Sanusi At-Tijani tur wow motax ñi takantele tarixam At-Tijani ndax fami yaram seen takantalu tammi moy At-Tijani ya Moussena Cheikh nak radiyallahu anhu mi ngi jiddo ci benn dekk bu ni wa Aynul Mahdi, Aynul Mahdi fa la jiddo ci atum 1150 hijriya yentu sallallahu gaddaye ak bisina cheikh juddo bo xole matna junni at ak temer ak juroom fuk ci la sayyidina cheikh dogu juddu kon nga xamni soriyantina gant bi nda bo xole gis nga ñi dox ci digeenté ak yentu ci ay mam wa nasa biha fi hafafin wa amana mu mag nak ci Aynul Mahdi ci fegute waye ak koonute nek ku djub nek ku ko xamne ku sel la nek ku du wattu bi hisillahi subhanahu wa ta'ala ba nga xamne kenn xamul ko lokoy sikale waye tam hafiz alquran hafsan jayidan wa umruhu sab'a sinin bimi mokal alquran alkarim sayyidina cheikh sattalam djom ñaari ak ci la mokal alquran mokulin wu wer ginaaw lool nak summa staghala bi talaqi alulum wa darasa wa afta ci lool nak ci la dogoy nak djub nak def yittem nak ci sakku xam xam jang nak mbolim fanni xam xam yep commencé na di jangale di ubbe di def ay deba ci bobo ndaw la bo amagul lu mat ñaar fi at am koy tambale kan radiyallahu anhu min sighari shadid tamassuk bi sunnati mutahhira lim nek nek ndaw ku nit lo ko xamne leppum sunnati yantu sallallahu alaihi wasallam do nekkon tamit ko ame teggini yantu bi sallallahu alaihi wasallam waye nekkon nak ku bari kessa ci digeentem ak ñi nga xamni digeentem ak yalla waye digeentem ak jam ñi fa tawarakallah nekkon na tamit mudarrisan lil ulum kulliha nekkon na professeur bo xamni mbolem matière yep la daan jangale mom Seyna Cheikh amul benn matière bo xamni daw ko jangale nekkon na tam nit ko xamni masala boko la sulu te tonto da fay leer ci sa bop leer go xamni sa mo gëna leer te nang ko la di won ba nga xamni kenn dootu te am lu ci natale atarakallahu lol nak mayla go xamni yalla moko ko mayon ci non nak fatabarakallah le mag ba ay ñaari wajurum gën aduna ci ndawam ñom ñaar papam ak yaay bok gën aduna ben jour ci ben febaru mbass comme façon febar bi xew ñu koy tuddé mbass ci la ñaari wajurum gënon aduna lool nak mi ngi am atum 1166 hijri parce que nga xamni danaka bobo lim am ci ak bareegul wa baqiya ash-shaykh ba'da wafatihima ala halatihi min al-istighal bihi
ginaaw bi ñaari waajuram génne àdduna taxul mu changé dara ci li nga xam ne nekkoon na ko. Dafa nekkoon koo xam ni dafa continuer gën a bëgg xam-xam, gën a taxawu xam-xam, gën koo wut ba keroog muy am 21 ans. Dafa continuer di jàng ba am ñaar fukki at ak benn ci la doogu jug nag di xuus ak gëstu ci yoonu nitu yàlla ci wàllu tasawuf fa tabarakallahu mu boole ci daje nag mboolem xutbu yi nga xam ni am na ci jamonom ku ci nekk dem na ci yow fu ne jaar na fa tabarakallahu doo ko am li mu am ndax dafa nekkoon koo xam ni borom yitte bu kawel la waxoon nañ su daan ñaan yàlla danaan yàlla li nga xam ni mboolem saxaaba yépp amoon nañ ko ci may yàlla yàlla nañ ko boole lépp nga ful ko lu dolli si say ngëneel nga jox ma ko man Seyna Cheikh loolu ko may li mu am ndax yàlla boo koy ñaan doo ko ñaan lu ndaw ndax koo xam ni fépp la ma ne ca mooyoy yépp noonu la def ci atum 1568 nag ci la jug nag ni day dem Makkatul Mukarrama dem aji bi mu ajee Makka jugee fa dem Madina siyaara yonente bi alayhi salaam continue foofu tamit di gëstu nitu yàlla yi nga xam ne ñoo nekk foofu borom may yi mu dajee ak ñoom saafuwante ak ñoom ba ni mu retourné gisanteeg Mohamadul Kurdi Mohamadul Kurdi ba mu ko xoolee rek mu njëkk xoolam dañ ko anta mahbubun fillah anta mahbubun laahi la ko wax fi dunia wal axira yow de yàlla ëmbal na la cofeelu àdduna ak àlaxira yow lan mu nga bëgg mu ne ko yow lan mooy matlab ko lan mooy sa càkkute yow Seyna Cheikh Seyna Cheikh ni ko man de sama càkkute mooy qutbaniyatul husna ma toog ci qutbaniyatul husna mu ne ko am nga lu ëpp loolu lakk ak sara minha am nga lu ëpp qutbaniyatul husna loolu la ko Mohamadul Kurdi tontu mu jëflanteeg moom jox ko tariixam may ko ci ndigal moon koo joxe loolu nag Cheikh doyloo ko rajo ak ginnaaw loolu nag ginnaaw bi mu ajee ziyaar yonent bi dajeeg ñu fa daje lépp dafa ñëwaat maghrib taxawul benn yoon fa tabarakallahu yoon ko yàlla defal ànd ak mboolem nit yàlla yim seeti yépp taxul kenn ci ñoom man koo defal daal ndax ku nekk bu demee ci moom la nga yor ko kës néew danga ko koy jox ndax moom moo ko moom macha allah mos na dem ci benn nit yàlla boo xam ni kenn daaw ko gis ki daan jaam bi nga xam ne moo daan dox digganteem ak nit ñi keroog bu Seyna Cheikh demee mu jokkalante moom la mu wax jaam ba mu ne ko kooku yu nekk moo may tont jaam ba ne ko yow liggéeyal naa la fukki at kii ñëw tey rek nga ne moo may doon mu ne ko loolu nag yàlla mooy jox mayam ku ko soog ca moom mooy ki nga xam ne moo ko moom moo tax fatuhoom jaarul ci benn nitu yàlla ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam la ñëw direct ci la amee fatuhullahi alakbar moo tax mu ne ci atum 1196 ci la dem ci benn dëkk bu ne wax tilmasa ila xasri abi sammoon wa sulaala ci la dem place bu tudd noonu nga xam bi shaara asarfiya ca àll ba la nekk ci côté saqu foofu la nekk nag fa la ko fatuhullahi ba dikkee fa la gisee yonent bi yaqsatan laamanaaman gis goo xam ne du gisu nelaw du gisu gént na ko gis mu jox ko wert Seyna Cheikh jox ko wert tijeen yi ba mu ko koy jox nag ñaar la ko jox astaghfirullah téeméer salatul fatihi téeméer ñaar yi rek la ko jox digal ko nag mu jox ko képp koo xam ne ñëw na ci moom sàkku ko ci julit moo xam julit bu góor loolu bu jigéen mu ne ko juróom-ñetti façon nit ñi ku ñëw ci yow jox ko ko képp ku ñëw ci yow moo xam góor la wala jigéen jox ko ko moo xam jaam la wala gor la jox ko ko moo xam mag la wala ndaw la jox ko ko
moo xam moykatu yàlla la wala toppkatu yàlla jox ko ko. ndax tariixa bi nit ki su génne woon ci palaas bi ñu naan di sàngara ci sa kanam jaare fa dugg ci palaasu di soroba fay tegañ a nekk ñëw ci yow muqaddam bi ne la tariixa bi laa bëgg a jël amuloo duraalañ ko koy jox. ndax loolu la yonte bi salaa sam waxoon cheikh ku ñëw ak fu mu mën a jógee ak ku mën a doon jox ko ko ndax tariixa bi tariixa la boom dafay defare. moo tax si naa cheikh yonte bi digal ko mu jox ko façon juróom-ñett yooyu yëpp wax ko ni ko nag laa millatan li maxluqin alayka min masaiqi tariix amul tul kenn moo xam sëriñu tariixa la wala ku mu mën a doon ku mën a ndamu ci sa kaw yow si naa cheikh amul. lu tax fa ana waasituka wa mumidduka ala taqiq fatrub jamiha ma axasta min jamihi turuq. mu ni ko nag man maay ki nga xam ne maay dox sa digganteeg mbir mi bàyyi lépp loo jàpp ma jox la lu gën ñëpp. moom la sun maam Sidi Hadj Mbaye woy ni xaala ay yonent bi moo wax ni ko laa minnata li maxluqin aleyk min masaiqi tariq lu tax ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abaru kulla musnadin watrub jamiha ma bihi axasta xata tafuuza kulla ma waidta min xayri xalwatin wala irtisalin subhana rabbi daim alkamal. mu ni ko bàyyi lépp loo mën a jàpp benn sëriñ amatul sañ-sañ ci sa kaw man ndax man yent bi maa la yar maa lay defal sa tarbiya ci yow sama doom ga. ah ni ko yenent bi waxee sama doom ga nag wax ko ci xasan nga soqi ko ci la Seydina Cheikh doog a feeñal ak shérifam. waaye mel ni jamono tey nit ñi jël shérif def ko liggéeyukaay wala di wax shérif laa ci dunub shérif. moom xamoon na askan mais mus koo nangoo feeñal lu dul yonte bi moo ko joxe ni ko anta wala di mu doog a nangoo nag nekk shérif. yonte bi defal ko ci garanti ni ko lii ma lay jox min xayri xalwatin wala ihtisal dama lay jox loo xam ne doo beru doo ci dugganti xalwa ci di nga am lépp yàlla ju doy am àdduna ju doy. loolu nag tariixa bi rek moo ñu mel fa tabarakallah. ànd ak yi ko yonte bi wax yooyu yëpp taxul Seydina Cheikh daal di reconnaitre lool da ko wax ni ko ah in kuntu baaban lin najat bu fekkee ni de mën naa nekk soretas ma nekk bunt boo xam ni soretas lay doon ci képp koo xam ni dafa aju ci man moo xam toppkatu yàlla la wala moykatu yàlla la. lii de yow yonent bi bokk d' accord ma nangoo jël tariixa bi doxal ko. yonent bi salaa salaam ni ko anta baabun lil najaati kulli aasin taxalluq bika yow de porte nga porte soretaas nga ci képp koo xam ni aju na ci yow donte mooy moykatu yàlla la. si yen teg moom lu mat 40 mbir dinañ ci dikki insha allah mu Seydina Cheikh doogoon nangoo jël tariixa bi. ba mu ko jëlee nag mu jox ko astaghfirullah jox ko salaatu ne ala nabi bu ci nekk mu koy def téeméeri yoon ba mu mat ñeenti at ci atum 1200 nag ci la doog a dikk nag mottilil ko jox ko xëy la la muy laa ilaha illallah téeméer fa tabaarakallah mu digal ko nag mu daal di koy jaxe. moo tax mu ne amarahu bi tanassuli li ifadatil xalq moo tax waaye kebe ne amaral imaamu ustaazana bi tanassuli fa tabaarakallah ndigal la ci am bu jige ci yonent bi ci noonu la Seydina Cheikh mujjee nag doog a nangu hàngu ko waaye doog a mën a saye nit ñi tariixa bi tabaarakallah. ginnaaw loolu nag mu dellu faas dëkk foofa ba génn àdduna dikkal ko fa ci bisub alxames fa tabaarakallah ci weeru sawaal ci atum 1230 ñu sul ko foofa. dundam nag mat 80 ans mu bàyyi nag ñaari doom ginnaawam ku ñu wax Mouhamadul Kabir ak ku ñu wax Mouhamadul Habib. fa tabaarakallah moom Seydina Cheikh nee na sama tariixa
mang ko fondé ci djoom ñaari mbir yo xamni képp ku bëgg nekk talibé cheikh dang kay xam nga appliquer ko boku deful ya kay woté way do mom mu ni djoom ñaar yoy ku bëgg nekk talibé cheikh faaw nga nekk ko xamni mutamassikan nga bi kitabillah dangay top moy téré yarantu bi sallallahu alayhi wa sallam téré yarantu bi c'est moy nek téré yalla bi barna téré yalla bi moy nek sa référence ci lepp ndax qanunul muslimi kitabullah téré yalla bi moy loi bi nga xamni ci la julit yépp wara attew war ko xam comme ni nga xamé sun loi aduna yi article nangam loi sangam ni ko xamé ci aduna non lañ wara xamé ni alquran moy sunu lepp motax yent bi sina cheikh ni bepp talibé cheikh lu mu ñew ni bës bu nek war nga jang ñaari hisib ci alquran motax mu ni aqallu ma yujzi wa qari alquran fi yawm hisbani talibé tiyan bu nek war nga jang ñaari hisib ci alquran mom la mag ni tuddé waqaf xamni bës bu nek di jang ñaari hisib xamni wër wu nek di nga wacc alquran ñaarel ba iqtida'u bi sunnati rasul bu bëgge nek talibé cheikh faaw nga nek ko xamni mutamassi nge don tamit ci sunna yonenti bi fi'lan wa qawlan wa iqtidan ci ñetti façon yëpp mota yonenti bi alayhi salaam waxon ni taraktumkum am bayni bayna li ñu ñaari mbir sama ginaaw yo xamni ku ci japp do sang moy kitabullah wa sunnati xam gisena cheikh xam lool motax mu ni li ku ci may man ma man la défendre ñettel ba akulul halal moy nga lekku lu dalal day dundé lu dalal diko dundé sa njabot ndax nit ki bu lek lo xamni deugulul dina bo lekke ben deureum nga no bu lewut di nga tok ñeen fukki fan yo xam lo jamm yalla soxlaw té nak tiyan li ngay def dañ ko wara nangu motax nga wara lek lu dalal ñentel ba wala waw moy kaful ada la darar wala darar bu lor ken ndax julit moy ko xamni du lor mbokum julitam ci julit yep mucc nañ ci mom kon bo bëgg nek tay ci da ngay nek ko xamni do lor ken waye tam juromel ba ittinabul maasi ala qadri ta nga moy tundikum moy yalla lo man yent yo xamna lepp luma len digal def len lu ngeen ci man luma téré bayyi kon nak da nek ko xamni da ngay moytu ni ko moy yalla waye tamit juroom benel wax ak tawbatu na so la yalla na to ba nga moy ko nga grawont na tup ndax ak ta'ib min al-dhanbi kaman la zambala ko xamni say defé bakkar daw tup ko mo ki amul bakkar ñoyam a juroom ñaarel ba ada'ul huquq moy ku nek nga jox ko haqq bi mu amé ci yow haqq bi nga xamé sey yalla nga jox ko ko bi nga amé yent bi nga jox ko ko bi nga amé sey xibi nga jox ko ko bi nga amé sey ñaari waju nga jox len ko bi nga amé sey mbokk sey dekkalo sa soxna sey dom ku ci nek nga jox ko haqqam bo bëgge nak talib cheikh motax mom sina sha da na ni tariqatuna dal mabniyatun ala alkitab wa sunnah tarikh cheikh tarikh bu set la bo xamni ñing ko fondé ci alquran ak sunna laysa fiha dakhl wala khish wala talawun amul len luñ ci duggal wala ñu ko ci tirisé wala ñu copy coller amul ci tarikhal lepp lu leer la sina cheikh man ahdasa fiha ma laysa minha tafraqu Allah wa kashaf halu kep ko xamne sos nga ci tarixam lu ci bokku ak ko mana don ak kula mana jur yegal ni yalla dina la wiñi sa mbir leral ñepp ba ñepp xamne li nga dang ko dugulon ci tarixam ba bokku tarixam fa tawakkalallahu ñu kay yamale fofu ba benen ñu ci lenen assalamu alaykum wa rahmatullahi